Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen wante nuyoo beeg ziar bi nag dama ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké moom sëñ Mouhamadul Bachir maa ngi koy ziar bu baax a baax Mbacké Balla te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wéer ci barkeb borom Touba barkeb Serigne Bassirou borom mbég meeg taar bi naka noonu itam lay ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ziar bu baax a baax Fall yaaram te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wéer ci barkeb borom Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjur yoon wi maa ngi nuyu kilifa diine kilifa aada yi fépp fu waay mën a nekk rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu ngeen gisee jotaay bu am solo bi rek mooy géewu nab bi mooy ñëwati émission bi mag bi ni ma leen koy waxee saa su nekk tey nag ma dalal benn daanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté di jàngkatu xasida bu mag a mag ñu koy wax sëñ Njaga xasida taalibe Serigne Saliou jóge ba Thiès ñu fas yéene am ak moom tey jotaay bu am solo fii ci géewu nab bi xam naa laataa maa xuus si jotaay bi rek dama koy bàyyi mu nuyoo ak mbokku jullit yeeg mbokki talibé yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan fii ci Alhamdoulilah TV la chaîne des valeurs et des vertus sëñ Njaga maa ngi leen nuyu bu baax te di la ziar di la dalal fii ci Alhamdoulilah TV te di la bàyyi nga nuyoog nag mbokki jullit yeeg mbokki talibé yi nga xam ne fi mu ne nii ñoo ngi jàkkaarloog ñun duñu seetaan ci Alhamdoulilah TV. jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké jërëjëfaat Serigne Saliou sëñ Béthio yàlla na ko sëñ Saliou fayal ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér ñaanal ko Serigne Cheikh Ahmadul Khadim ñaanal Serigne Saliou ndigal ci mu yàgg fi loolu te wér soxna Yacine ñoo ngi lay siyaar te dina nuyu bu baax a baax di santaat sëñ Tuubaa bu baax ci daral gi ak waa kër gi yëpp ñoo ngi lay siyaar bu baax jërëjëf macha allah sëñ Njaga ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax sëñ Njaga taalibe Serigne Saliou wala ma ne sëñ Njaga xasida yaakaar naa loolu doy na sëkk ak tagg alhamdulilah rabbil alamin fii ci Alhamdoulilah TV mel na ni kon dañuy tàmbali jotaay bi rek sëñ Njaga xam naa fi may njëkk a ñëw yow ci sama première laaj mooy kan mooy sëñ Njaga xasida wala ma ne sëñ Njaga taalibe Serigne Saliou kan mooy sëñ Njaga. waaw soxna Yacine sëñ Njaga de daanaka am ndongo la rek koo xam ni xam naa lépp sëñ Tuubaa la waaye question bi pour ma tontu ko sëñ Njaga daal ab taalibe la taalibe sëñ Béthio moom Serigne Saliou di yëngu si xasida yi ba fi mu toll nii daanaka maanaam ñu xaw see ràññeeku lool boo nee sëñ Njaga danga naan sëñ Njaga mu sëñ Béthio moom Serigne Saliou macha allah nekk Thiès question bi daal loolu laa siy tontu. macha allah kan mooy sëñ Njaga mu Cheikh Béthio moom Serigne Saliou macha allah xam naa noonu dañ ci ziare nag Serigne Saliou Thioune di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ci ziare nag bépp cantaakun boo xam ne yaa ngi ci réew mi ak bitim réew fépp fu waay mën a nekk rek ñu leen di ziar di wax na tey nag dañoo dalal seen mbokk dalal ki nga xamante ne taalibe Serigne Touba la ndax cantaakun dafa nekk ci biir murit waaw kay kon nag sëñ Njaga xasida dañoo bëggoon xam maanaam kañ nga dugg ci njàngum xasida ndax rajas ngay def wala maanaam njàngum aaw. waaw soxna Yacine ñun nag sëñ Touba daa dogal xasida yi bi ñu siy dugg bi ñu ànd ak sëñ Béthio lañ ko tàmbali. waaw bi ñu ànd ak sëñ Béthio la sëñ Touba dogal ñu nekk si xasida yi ndax Serigne Saliou dañu ko neel sa taalibe yi ñu fonk gàmm gi ñu fonk màggal gi fonk gàmm gi fonk xasida yi te murit moom buñ nee murit rek murit moom day jàng xasida rawatina nag biñ ko sëñ Saliou digalaatee ñu tàmbali xasida yi dañ kuréel tàmbali xasida yi di mokkal nekk si kuréel dem nag xam naa lii moom maanaam sëñ Tuubaa dogal rek dem ba rajees bi ñu xaw see ràññeeku lool sëñ Tuubaa dogal ñu mokkal xasida yi mokkal boo xam ni mën nañ ñi daal kàttanu sëñ Tuubaa da see feeñ ndax lu mu bon mën nañoo taxaw ñeenti waxtu di jàng xasida yi te duñ ko xool loolu nag dañ si sant sëñ Saliou bu baax a baax macha allah jërëjëf jàngum xasida gi doon na loo xam ne loo mokkal la ndax njàngkat balaa moo gën a mën a jaar yoon da ngay mokkal li ngay jàng xam ko mën koo jàng te doo ko xool loolu am solo la waaye mu mel ni nag da ngeen ci am beneen tawféex ndax njàngum xasida dafa war képp kuy murit waaye tawféex ji mooy ba leen ko sëriñ Saliou Mbacké digalee ci màggal ak gàmmu nga xam ni gàmmu gi ràññee woon na ci xasida yi nga xam ne Serigne Touba digle woon na ko li nga xam ne moo di mawaay bu ak mu xaddimaat ak li nga xamante ne moo di jës bu ak barsam macha allah waaye sëñ Njaga balaa maa gën a xuusaata yow ci sama laaj xam nga fii muy géewu na bi damay faral di wax ni émission bi Murid Tidiane Laayeen Xaadir ñëpp ci am wàll ku fi bëgg a jaar boo ma contacté ci sama numéro man soxna Yacine Bamba Al Mountakha 77
248 68 79 wala nga def numéro Tigo bi nga xam ne mooy 76 328 02 44 waaye nag bëgg naa fi képp koo xamante ne sa baat dafa neex te mu leer ma ne njàng mi itam yaa ngi koy teg fu leer waaye nag sëñ Ndiaga léegi nag damaa bëgg mbokku taalibe yi lay seetaan ak mbokki jullit yi xam nag sëñ Ndiaga mii li muy jàng dëgg-dëgg nag làmbaatuwu ko ndax xam nga làmbaatu moom ak di jéemantu dafa am te tubaarkàlla xam naa li ngay def jéemantuwoo ko kon xam naa bisimilah rek ci xasida yi bu ko defee mbokki taalibe yi mën laa seetaan déglu la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي طائبا إليك بأستغفر الله به أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن عيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن عيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة السغائر مع الكبائر ومن دمائر غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي يليكس في العلوم النافعة وجل حياتي من سقاء مانعا اكسف لي الأسرار والغوامد يا خير من كسف سرا غامدا لجمع جميع ما تفرق اللدى خطي من الخير وصف الخلدا لي لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن والتعصما قلمي يا هبلي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والقلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بسر كل من يتوب ولزواهر أبي ما الخيوب قبولا أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم barke Borom Tuuba macha allah sëñ Ndiaga dafa gàtt nag damaa bëgg nga wéyale ba ci kanam maa nga yëkkatil ma beneen xasida nga doon jàng léegi mooy ban xasida gi mooy xasida astaghfirullah bi astaghfirullah bihi macha allah tubaarkàlla xasida gu am solo la yaakaar naa xasida yëpp am njariñ xasida yëpp làmboog ay mbóot macha allah waaye damaa bëgg na nga yëkkatil ma beneen air waaw kay bu ko defee mbokk yi lay seetaan xam ni dëgg sëñ Ndiaga mi li muy jàng làmbatoo ko يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مسير ولا لعين لسواي مدبرا بما لا زهر يدوم الدبرا ما توجه المكاره لياب باخ خبا بذكره وهو لياب عنه رديت وهو عني الرادي بلا مكاري ولا أمرادي رد لخير جهتي صيتانا من طيب الممر والأوتانا فر لخير جهة اللعين يسوق لغيرنا المخين هديتي من الإله والنبي كل يدي سفر وزفت نبي توفيق حال عاده الهام هدب ديال ما لهم بهام ولا لغين لسواي مدبرا بما
على ظهر يدوم الدبرا ما توجه المكان رهيليا باق قبا بذكره وهو اليوم jey sëñ Tuubaa macha allah jërëjëf sëñ Ndiaga li nga yëkkati neex na tubaarkàlla macha allah yal na la barkeb xasida yi topp ci barkeb borom Touba waaye sëñ Ndiaga dañu bëggoon xam maanaam xasida yi boo koy jàng lan ngay yëg. waaw moom kéemaan la fi mu toll nii xasida gi may jàng sax. maam yeggul. kenn daa xamul lu mu doon. dëgg la. ndax boo koy def day mel ni maam yéeme na. doy na waar daal. kéemaan la maanaam sëñ Tuubaa moom. li ñuy wax moom ku koy jàng te moom rek tax. mu ñëw toog. dëgg la. amaan duñ ni fu ñu koy jàngee mu toog de. waaye ku koy jàng ni mu ko bëggee. dana ñëw toog. waaye saa woo saa ngay jàng ba yàgg. maam doo xam sax nooy def. dëgg la. nga xam ni di nga gis di ngay jàng. nit ñi di daanu wala nit ñi def lu nekk. waaye yow di ngay jàng ba si yàgg doo mën bayit bi ngay war a wax sax fi mu toll nii maam sëñ Tuubaa day dugal sa xol loo xam ni maam wax sax nga dul man ndax boobu kéemaan la daal. kéemaan la bàkk borom Tuubaa. te léeg-léeg bayit wax loo xam ni day kawe lool. te maanaam xam nga xasida yi dafa am jeexatalu malaaka moo tax bu ñu ko dee jàng nit ñi di tàggalikoo ak seen sago njàng mu leer nag sëriñ bi da koo taamu woon ba ci kuréel yi nga xam ne sëriñ bi daan na ko santaani ci njaareem da cee taamu woon borom baat yu neex yi te macha allah damay wax ni xasida yi képp ku koy jàng dangaa war a fexe ba sa baat neex moo tax ma bëgg képp ku may dalal ci jotaay bi rek di géewu nab yi li ngay jàng nga teg ko fu leer naññi bëggoon nañoo xam ndax njàngum xasida gi da nga koo donn danga am say waajur yoo xam ne dañ doon jàng xasida wala daal da nga koo bëgg rek mu nekk ci yow nga di ko def wala loo doon la daal. waaw xasida yi nag sëñ Tuubaa daa dugal mu bëgg ko. waaye doonoo ko. donnu ma ko sambaay daal dinaa jékki-jékki dégg ko muy wayantu xasida yi ma xam ne kii daan na yëngu si xasida yi sama waajur bu góor. kon kay da nga ko doon. waaye néew ma nag dafa daan yëkkati bañ xam ko waaye saawo saara bu ma nekkee si kër ga. bu toogee bay surtout muy def dara dinaa dégg muy wayantu xasida yi xaw ma nag da daan jàng wala dafa daan déglu waaye dina yëkkati xasida yi ma xam ni maam kii moom te daa bëgg xasida yi moom. waaw daa bëgg xasida yi. waaw sëñ Ndiaga yow da nga def nga single wala. waaw waaye single yi nag doonul yoo xam ni comme niñ koy defee daanaka yi ma si defagul ay nit ñoo may teewlu bëgg sama ñàng. woo ma ni ma damaa bëgg nga defal ma vidéo. maanaam waaw. sëñ Ndiaga bëggoon nañoo xam maanaam ndax di nga am ay événement yoo xam ne dañ la ci woo ngay dem di jàng ndax léeg-léeg nit am programme wala. nga dem xam nga jàng xasida it ak njàng mu mënti doon di yëngu ci ay programme tam daf ci am solo day tax nit ñi gën laa mën a découvrir bu ko defee producteurs yi mën laa ñemee xam nga producteur bi di koy ñemee loo mooy mu dégg kii jàng ba xam ne kii li muy jàng mën na ko teg na ko ci yoon mooy tax mu ñemee engagé wu ba mën laa produire bu ko defee ndax day xam ne lii bu ko tegee ci marché bi kat dina ko mën a juróol lu ne léegi damaa bëgg a xam ndax yaa ngi dem ci programme yi daal. waaw sëñ Tuubaa doon ñooy dem si programme yi. macha allah sànq sa question bi dama fàtte ni jàng naa Minanul Baay Xadim ba mu jeex. Minanul Baay xasida Minanul Baay Xadim mooy xasida gi sëñ Tuubaa di wax banaan biraasu man baarizani biraasu man yu baarisul muntaximun baarisa man. xam nga sëñ Basiru Mbàkke bind na téere bu tudd Minanul Baay Xadim waaw kay. di ci wax jaar-jaari soxna Jaara ak mag ñi toppoon sëriñ bi. ak yoonu géej gi ci sëriñ bi lu ci bari. kon nag tey dangaa toog ak taalibe sëriñ Basiru may waa Daaru Minam. dëgg la damaa bëgg nga yëkkatil ma ci Minanul Baay Xadim boobu rek. واجهني الجميل نعم بجميل ولي سوى مختاره للا أميل نفى الذي لم يرد لي وسترى سري وعيبي ومبي عزيز ترى بلاد من باردني بلاد من يبارز المنتقم البارد ما إذا طلبت من إلهي جلبا وإن زرفت بالإله زلبا لجاد بالتوحيد ربي الأقدم مجادني بقل هو الله أحد لو مدادي وقلامي في العدام وأبدا لست ألاقي من عدا ذل الذي يبارز لا الجليل ذل ذليل فوقه كل ذليل يا من يرى خير الإله ربا
وغير أفضل الورى محبا نظام صدرك ربي نورا كن بالمنير طالبا منيرا Bakke Borom Tuubaa. macha allah sëñ Ndiaga dégg naa tam benn bés ngay jàng benn air bu am solo boo xam ne dañ koy faral di ràññee ci fulkul masul ci njaareem nga xam ne ku ci mel ni sëñ Ablaye Jaxumpa da koy faral di jàng ak ku ci mel ni sëñ Muntaxa Gay bu fulku xam naa boobu buñ ci mënee ñëwal dina am solo lool. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقد أعاذني الله تبارك وتعالى من الشيطان الرجيم بقد عظمت ذاته والله على ما نقول وكيل ربي وبمسس بسري إلى الجنات به ربي أحمد على محمد نعم وسيلتي لرب السمد ربي أحمد على محمد نعم وسيلتي لرب السمد برأني القدوس من سواك بيمن من ليس يرى ثرواه يقودني للجنة الإسلام وعند جند الله لا ألام عبادة القبل لدى الجواري المنسآت قذفت بواري بعت كفورا مع سرك وفسوق بديننا الإسلام قصر قصور مد لي الإسلام ما لي مدى بالمنتقى من مالكي فامتدى ساق ثوابا لم يكن ولا يكون لغيري الذي له كن فيكون سقى على إبليس كوني قائزا تلك الأجور بعد كوني فائزا برأني البصير من عيوبي وجاد للقبير بالعيوب شكر إلهي على تلك الأجور مقام قاساتي قبل من يجور رد الذي لينقاني في الأذل مما يسوءني لقل من عذل ينقاد لي بالمنتقى مقمدي جزاؤه وأجر رب السمدي أوصل لي إلى دخولي الجنان بسري من لي يطيب الجنان لانقادت الأجور والمصالق بالطي والجذب وإني سالق لانقادت الأجور والمصالق بالطي والجذب وإني ثالق أطلق ظاهري وباطني معا من للهدى بلا ثلاق قمعا أجورهم لو عبدوا لي وصلت بلا انتهان من ربنا فوصلت لم يكن مثل ذلك غيري ولا يرى لغيري فر من تقولا جذب للجليل في اعترابي ما قاد للجميل في ترابي نفع هدايا لسواي أبدا من قاد لي أجرا كبيرا أبدا نزع لي عد أجور كل لو تعبدوا ودعوا وما تلوا هرب كل لسواي نادما مما مدى ولا ألاقي سادما تزيعني النارين والعارين من قاد لي وداد في الدارين بقاء ذي الجلال والإكرام دعا هدايا قاد لي مرامي هبات من يقودني إلى الجنان طيبت القيات لي مع الجنان سبقانا ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله sëñ Ndiaga xasida moom Serigne Béthio moom Serigne Saliou lii daf may fàttali jamono yi may laylatul xadre njaarim di fa defee laylatul xadre ci jamono yi weeru koor nga xam ni bu ñu jullee tàkkusaan ba pare rek bu ko defee ñu tàmbalee jàng fulku bi di ci ziyaare nag sëñ Ablaye Jaxumpa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko noonu laa koy ziyaare ki nga xam ne moo di Serigne Muntaxa Gay nga xam ni sama jébbalu ci Serigne ci Cheikh Muntaxa sama baay ba ñuy wax sëñ Ñambe nekk fee ca daaray Kaamil moo ko dox mu jaar ci sëñ Muntaxa Gay mu sotti ba ma jébbalu ci sëñ Muntaxa Gay nag ko tudd ba sa xel dem ci njàng mii nga njàng léegi ci njaareem ci weeru koor gi muy njàng mu am solo noonu lay ziyaare sëñ Abdou Lakram Mbàkke nekk ci Touba di ko ziyaar bu baax a baax sëñ Abdou Lakram mu sëñ Abdou Latif Mbàkke mu sëñ Mamour Diarra borom Sam di ziyaar bu baax sëriñ Cheikh Latif ak mboolem waa Daaru Minam gi yëpp sëriñ Xaadim Diouf mi jàngale Cheikh Mouhamadou Muntaxa jàngkatu xasaayit maa ngi koy ziyaar sëñ Alaaji Jong ziyaar naa ko di ziyaar waa Daaru Minam gi yëpp rek su ma limee damay juum di ci ziyaar nag sëriñ Adama Ndoy taalibe sëriñ Saliou nekk ca États-Unis chéri Ndey Ngoone Ndoy ku bëgg sëriñ Saliou fu mu dégg liggéey sëriñ Tuubaa dugal ci loxoom maa ngi koy ziyaare bu baax a baax sëriñ Adama Ndoy chéri Ndey Ngoone Ndoy nga xam ne bi mu fasee soxna yàggul ñu koy ñaanal sëy bi barkeel yàlla may ko ci njaboot gu barkeel ak doomu ndeyam nag Tidiane Marcelo Ndiaye dëkk ci Rufisque waaye Ndoy nag ma nga dëkk ci Rufisque waaye jamono yi ma ngi ci États-Unis macha allah sëriñ Ndiaga wax dëgg yàlla ku la dégg xam ne li ngay jàng làmbatoo ko damay faral di wax ni ki ko mën ak ki koy jéem bokkul waaye nit balaa ngaa ñemee jël engagement toog ci plateau na la wóor ni li ngay def mën nga ko te ku la dégg nag xam ne li ngay jàng làmbatoo ko tubarkalla waaye sëñ Ndiaga xasida bëggoon nañoo xam projet yi rek. waaw projet yi moom. xasida yi lan yan projet nga ci am lan nga bëgg maanaam liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi daal. waaw xasida yi moom
sëñ Tuubaa daa dogal moom ñu def ko suñu lépp. waaw dañoo am luñ jàppoon. waaye lépp luñ jàppoon bàyyi nañ ko jàpp xasida yi. waaye projet yi moom doonul. maam liggéeyal sëñ Tuubaa si xasida yi. macha allah. waaw ndax xasida yi moom maanaam sëñ Tuubaa moo ko karaamati xattu yat yi. loolu moom sëñ Tuubaa borom xasida yi moo ko waxal boppam. sama karaama mooy sama mbindum waaw kay. xam nga sëñ Tuubaa karaamaam bu ko dëxañee si xasida yi. maanaam loolu kéemaan la. kéemaan gu rëy la. te sëñ Muntaxa saa bu soññee si xasida yi maanaam kuy jàng xasida wala ku dul jàng xasaay sax yëg sa bopp. waaye projet yi daal doon na moom liggéey sëñ Tuubaa si xasida yi. moom ñoo ngi koy jàng. ñoo ngi koy jàngale. te sëñ Tuubaa dogal na ku ñu woo ngir ñu jàngal la ñu dem jàngal la te sëñ Tuubaa tax. macha allah loolu am solo la. moom daal ba xam nga ne xasida yi jàng ko dafa ànd ak sellal ndax xam nga xasida yi day waxi borom Tuubaa. waaw moom xasida yi moom sëñ Tuubaa dani ay tànk la te ay tànk ku ko topp si jëmm la yóbbu. waaw kay. te ndab lu tey jii boo toggoon sa añ. ba mu baax. doo ko yàgg si ndab loo xam ni. ndab lu taq. waaw bu jëree sax nga wuti ndab lu bees tàq boo xam ni kenn mus see def dara. macha allah nga tibb ko si. moom loolu moom ñoo ànd. sëñ Tuubaa moom xasida yi moom sëñ Tuubaa dani lu yonente bi bëggul woon wala lu mu amul woon maanaam bëgg ko te lu mu amul woon bëgg koo am waaye xasida yi moom jaamu yàlla la. te jaamu yàlla du ay caaxaan. te xasida yi ilaa tawaalif yi yaqulullahu asraara laa ilaha illallah loolu daa doon loo xam ni maanaam boo sellul am na loo xam ne du la gana si ndax sànq wax naa ko. koo xam ne dafa ne sama jëlee sama xalima gi capp ko ci daal di aras jaayu. isa katabtu tazza arsul baaxi wasabaxan malaayikut ti baaxi maanaam xasida yi moo dul ay caaxaan loo xam bu ñu ko yëkkatee malaaka yi jaayu aras jaayu loolu ku koy jàng war ngaa def sëñ Tuubaa boo ko ubbee rek war ngaa xam ni sëñ Tuubaa moom sa wet. xasida yi mooy borom Tuubaa ndax boo jàppee ci xasida yi sellal ko mu yóbbu la ba ci sëriñ bi. dëgg la te képp kuy jàng xasida di ko sellal am nga ci yëg-yëg boo xam nga ne dëgg xasida yi mooy sëriñ bi. barke sëñ Tuubaa barkaala macha allah képp ku koy jàng te di ko sellal nag laa wax ndax man taamu naa ci képp kuy jàng xasida ngay ànd ak set ak sell ànd ak njàpp jublu penku waaye bokk xasida fu ne nga dugg faak moom génn man loolu rafetlu ma ko ndax xasida yi day waxi borom Tuubaa te ku koy jàng te di ko sellal faa mu feeñ ci sa jëmm feeñ ci say kaddu feeñ ci sa melokaan ak yëg-yëg bi nga xam ne mbirum biir lay doon du lu ñu mën a wax yaakaar naa loolu yaa ma ko gën a xam macha allah. waaw léegi dafa xam xasida goo xam ne daf may yëngal muy Matlabul Fawzeyni xam nga man xasida yëpp dama koo bëgg mu di ma yëngal ndax man xasida ik fi nii day xasida goo xam ne bokk na ci samay xasida yëpp laa bëgg ndax xasida yëpp am ay bóot waaye xasida ak Matlabul Fawzeyni xasida gu daw yaram ndax Matlabul Fawzeyni boobu mën nga ñu cee am loolu ci ñamal. سكرته لأنه خسقني لوطني به نفى ما قني وغادني إليه بتقلي من بعد ما عذب بتقلي وجرني في إلى العلوم والفوز والعمل بالمخلوم نفسي وديني ثم آلي والولد ومسكني لك وديعة أباد وكذا دنياي ما أخرايا ففيما عن يسر في الرزايا ولتصرف الصلاة للسقاب عن آله وبل الإجابة وليجد بكل ما طلبت بذي القصيدة كمال تمسو barke Borom Tuubaa. macha allah boo gisee ma dog la foofu damaa bëgg nga may ma ci xasida ak Ikfini rek ndax temps bi mel na ni jot na boo ma ci mayee lu yem rek xasida ak Ikfini bismillah Ikfini rek xam nga Ikfini moom day xasida gu yéemee te day xasida goo xam ne dama koo bëgg bismillah Ikfinil ak daara yàllaahu yaa ma ko gën a xam léegi damaa bëgg nag nga may ma ci Ikfini bu ko defee nag ma daal day bàyyi nga tàggatoo ñu daal tëj émission bi ndax mel na ni waxtu wi jot na Ikfini rek. يا مالك الملك لي وسعت دون جاوا في الملك والملكوت الدهر يا الله يا مالك الملك لي وسعت دون جاوا في الملك والملكوت الدهر يا الله بسم الإله يكفيني الأقدار يا الله
وفي البقاء به لفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأدل فيك يا الله barke Borom Tuuba. macha allah sëñ Ndiaga xasida ik fini gi macha allah am na solo lool te neex na lool xam naa kon mel ne ni waxtu wi lu ci des bareetul na dañoo ne lu duuf ci nag li xajul ci cin li te olof Njaay dafa ne lu tëgg tas waaye bu neexee des ci xol yi léegi xam naa dama lay bàyyi nga tàggatoo bu ko defee ma tàggatoo ndax mel ne ni li ñu cërale woon ci waxtu jeex na bëggoon nañoo gën a xaabaabal nag waaye dafa mel ni dafa am suñu yeneen mbokki taalibe yoo xam ne dañoo war a am léegi jotaay bu am solo bu ñu def ci plateau bi kon xam naa dañuy bàyyi nga tàggatoo mbokki taalibe yi lay seetaan rek. soxna Yacine gannaaw bu ñu la santee ci dalal gi ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom dara féetu ko kaw waaw te lu dul moom moo ko gën kon boo ñu dalalee maam ak cant war na ak ñi nga àndal waa kër gi yëpp caméraman yeeg ñëpp rek waa Alhamdulilah TV ñoo ngi leen di siyaar ñaan Sëñ Tuubaa yëkkati leen waaw waral leen àdduna li ngeen yéene si liggéey bi Sëñ Tuubaa defal leen si li kawe seen jot waaw di santaat bu baax a baax di santaat Serigne Saliou Ndigal Thioune di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér nga xam ni mu law si njabootuk sëñ bi yëpp di sant mbokk taalibe nag nga xam ni maanaam da nga wax leen ñu abonné nag ci site bi Alhamdulilah TV waaw kon mbokk taalibe yéen ñu may seetaan waaw képp kuy bëggee Ndiaga xasida mu sëñ Béthio moom Serigne Saliou maa ngi lay ñaan nga abonné tey topp jotaay Alhamdulilah TV kon maa ngi nuyu Modou Fall nga xam ne suñ mbokk taalibe nekk Kaolack mbokk taalibe bu baax ak Mouhamadou Dieng nga xam moo ngi nekk Mbourkat Thiès waaye damay nuyu sama yaay ju baax di ko toog si loxo soxna Kiné nga xam ne moo ngi fii si Géejawaay nga xam ne moo ngi ba Amérique sama yaay jooju nga xam ne day jekki-jekki rek moom saa bu ma doom ji woowee moom daanaka kéemaan la day yëkkati lu bari di ma jox te xas day rek tax di nuyu Modou Diouf ak sëñ Saliou Diouf nekk fii tamit ñoom si Géejawaay nga xam ne ñoom moom lu ñu xewale daanaka dañ ma naan benn jànkat lañu am te yow la loo fi xew yaa koy jàng kon Modou Diouf xam naa ne nag yéen ñaar damaa xamul ku ma si jox nuyoo bi yàgg sëñ Saliou waaye xool leen nu ngeen ko jëlee waaw Lamine Gaye ma nga nekk Thiès di sama waay maa ngi koy nuyu ak soxnaam moom li ma leen nuyu dama koy jox soxna Binta waa Murid ga yëpp soxna Binta waaw amin bàkk bam tuwaa nuyu bi may nuyu Lamine Gaye dama koy jox soxna Binta mu jotale ko soxnaam yëpp rek di nuyu sama soxna bu baax a baax ak waajur yeeg am di jàmm ñi sëñ Ismaïla Ba waaw am naa soxna ak sëñ sama tuut tànk maam Bousso ak sëñ Saliou waaye di tëjee sama xarit sëñ Ismaïla nga xam ñoom lay àndal xas day Ismaïla moom sama waay la maa ngi koy nuyu bu baax Mouhamed Gueye sama gars yi Ahmed Diagne ak mbokk taalibe yëpp rek barke Borom Touba akasa waaw kon géewu na bi la woon ngeen doon ci ànd ak soxna Yacine Bamba Al Mountakha émission bu mag bi waaye nag mënu maa tàggoo te nuyu ma waa Massalikul Jinaan xitma fa nga xam ne fa laay liggéeyee Serigne Touba ci sàppe yi ak li nga xam ne mooy setal jumaa ji waaye nuyoo bi su ma ko tegee ci loxo juriñ Mbàkke yi fay ak Baye Thiaw mel ne ni jox naa ko ñëpp waaye nag du ma dem te nuyu ma nag sama caméraman yu baax yi ak équipe bu Alhamdulilah TV soxna Nafi nag mi ngi nii toog maa ngi koy ziar moom tamit soxna Nafi ci liggéey bu rafet bu am solo bi maa ngi koy bégee soxna Nafi Satu Ndiaye borom nu tuddati sax borom espace femme maa ngi koy bégee di ziar nag sëñ Ibrahima Diop moom it di ko bégee bu baax a baax di ziar tamit Serigne Jabel maa ngi koy ziar baax di ko bégee sëñ Ousmane du ma ko fàtte papa tam maa ngi koy ziar di ziar équipe bu Alhamdulilah TV bi yëpp di ziar sëñ Babacar Diop sëñ Ibrahima Faye du ma ko fàtte junior it maa ngi koy nuyu bu baax te di ko ziare noonu lay ziare nag sama tailleur Ibrahima Diop fii nag Lamine moo fi jaar Lamine nag mooy borom loxo bu ñaw bi borom ciseau d'or nee naa ko nag da nga war a saraxi ciseau ndax cat dafa mees te sew te da ngay xale te da ngaa nekk ci yoon te bëgguma kenn ku la fëkkatal te bëgguma kenn ku la gàllankoor Lamine Ndiaye tailleur nag ma nga nekk ca marché ngelaw boo passé di nga xam ne moo di jàkkee murit téléphone am nag bu dee orange bi 77 411 05 04 képp ku ko woo rek di nga am ci tey baas yu toog yi tubaarkàlla macha allah ndax tey baas na dafa war a toog dañ ko cee taamu xam naa damay ñëw ci numéro Tigo bi rek ndax 76 la mooy Tigo bi 749 96 98 Lamine saraxel li nga xam ne moo di ciseau ak paquetu puso tubaarkàlla da ngay xale te da ngaa nekk ci yoon te bëgguma kenn ku la gàllankoor ñi daal ko ci bëgg rek da ngeen ma topp man soxna Yacine Bamba Al Mountakha te xam ne fépp fu ma génn rek Lamine tailleur fi génn marché ngelaw bu ngeen passé jàkkee murit soxna Fama Fall nag sama yaay ju baax xam ngeen ne tissu bi ma sol moo ma ko jox Lamine dama indi tissu bi ma dagg ko soxna Yacine Bamba ndax damay jàpp ci sa liggéey Fama Fall sama yaay ju baax maa ngi koy ziar te di ko bëggeen nee naa ko yow doo fekk tissu boo xam ne daa xewoon ca 1990 nga di ko maye tubarkalla macha allah ku xool lii xam ne lii tissu bu bees tàq la boo xam ne nouveau modèle la mu yëkkati ko jox ma ko muy vax itaget
ah kii du Lagos de wax si Itaget la sama yaay ju baax bi ñuy wax soxna Fama Fall moo ma ko jox bëgg ma lool maa ngi nuyu doom soxna Awa Seck maa ngi koy sant bu baax a baax di ku baax di koo xamante ne dafa na ne lépp lu rafet ak lépp lu baax rek ci soxna Yacine la jekk day jënd ay tissus yu cher di ma ko jox ay vaxu 15000 francs lay jënd di ma ko jox maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm mi soxna Fama Fall te di ko ñaanal yàlla suñu borom guddal fanam te wéral ko sàmm ko sàmm doomam bii di soxna Awa Seck ba lépp lu mu ci séntu rek ci lépp li nga xam ne mooy barke ak njariñ rek mu fekkee lépp ñu bañ a séddale dara ci ginnaawam di ziar sama papa ak sama yaay maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax soxna Aïssatou Diallo maa ngi koy ñaanal yàlla may ko wér yëkkati ko te kenn bañ a tëdd ci barkeb Cheikhul Khadim ci barkeb xasida yi ci barkeb matlubul shifa yi ndax sama dëkkandoo la mu tawat maa ngi koy ñaanal yàlla yëkkati ko soxna Aminata Michel Ndiaye duma la fàtte maa ngi lay ziare di ziare nag kulluhum bàyyuma kenn maa ngi bëggee ñëpp di ziare ñëpp soxna Awa Sané maa ngi lay ziare képp koo xam ne yaa ngi doon topp jotaay bi rek maa ngi lay ziare soxna Seynabou Thiam di soxna ci ministre d'État Mbaye Ndiaye borom teranga yu bari yi te xam ngeen ni émission bi ma tourné yaagul rek ci géewu na bi piis boobu moo ma ko jox ñu koy wax soxna Seynabou Thiam di soxna ministre Mbaye Ndiaye d'État di ko am taalibe jëkkëram nekk ci gouvernement bi ma tourné waaye mu nekk soxna su am taalibe ma tourné moom émission mu defal ñu teranga boo xamante ne tubaarkalla macha allah muy femme boo xamante ne c'est une femme exemplaire ñëpp war a roy ci ñoom ndax borom këram nekk ci gouvernement bi waaye moom dara safu ko lu dund ak taalibe soxna Seynabou Thiam maa ngi nuyu doomu Waly. ah xam nga ko macha allah ku baax ku bëgg Serigne Touba ku bëgg Serigne Touba géewu nabi la woon ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa maa ngi di bëggee di leen sant di wax ne nag wax neexul wax te yombul lépp lu ci jub ndimbalu yàlla la ak barkeb Serigne Touba waaye lépp lu ci doon jumte rek maa ngi koy jégalu ñëpp rek te xam naa di leen jox dig daje rek fii ak fan yu néew incha allahu rabbi ci géewu nabi ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.